way walu sek bobu tamu way nan ganjol sa keur mam la futator sa keur mam la mais ko way lolou ah Macky Sall Macky Sall waw Macky Sall mom bat bi kagn la fi nexe ni koru waju ba bi jarna setar bu beke dalal bi ñuy waju deg touche étoile allo tikel radio ba xam nga ni man dag ma nex dama la nex man mi waye do xol jeunesse bi man mak la nak ah mak la yow tam sa bay mak la koru waju ba bi jarna setar bel suma soñal do ton duggé ci aw ndjay ni ndugum serna té ay bisabam laxna karotam laxna hein netatom safut dara del ndugé kër abdou ndoy jall kayar yur ci jeun ya kër abdou ndoy bo démé lo laal témèr la lo laal fan wéra ndigum ndugum féré karot gu taxaw nawé gu tok kër abdou ndoy koru waju ba fi jarna sétar amna ño xamné bu ñuy wéddi ndogu jëgit amna ño xamné bu ñuy wéddi ndogu regit liko waral moy sen koor du neex regit bakor yaagi neex bakor yaagi neex bakor yaagi neex bakor yaagi neex yaay xampu mburu mi ko xampa xampone ko xampa yu tax xamewul xampa ak mimé koru waju ba fi